abonné leen ci YouTube Nourou dareyni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشام. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daaray xikmatul yawmi numéro 1 2 3 ak jëpp daara joo xam ne rek xikma bi mi ngi fay tabbi fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam seen mbokk saalix si di leen ko defal tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amate solo te mooy wéyale li ñu tàmbale woon démb ci fàttaliku ëllëg te andi woon ci waxi Serigne Touba sunu yaakaar jim ne fàttaliku dee moo gën di fanaanee naafila ndax fàttaliku dee dafa am solo lool ci ab jullit bu am xol buy dund digganteem ak boromam yàlla na ko seen borom defal ndax dana dolli ragal yàlla dana dolli tamit jaamu yàlla waaye dana dolli yaakaar yàlla dana dolli itam wattandiku àq yi dox sa digganteeg bindeef yi waaye dana dolli itam liggéeyal yàlla ci bindeef yi ngir am tiyaaba ak yiw woo xam ne ni bu ëllëgee danga ko mën a jariñoo. Sëriñ Tuubaa sunu yaakaar nag luy fàttali jullit bi ëllëg ak lu koy fàttali dee bari na lool ci ay mbindam bari lool ci ay jàngaleem am na bis mu woo mag ñi ba ñu bari ñëw mu tombal leen ñetti tomb benn bi mu tomb ko ca kanam bi ci des mu tomb ko ci digg bi ci des mu tomb ko ca gannaaw dal bind ca ron tomb ba ca kanam ak miim bind ci ron tomb bi ci digg bi ak nuun bind ci ron tomb ba ca gannaaw ak deel maanaam ak daal ne leen xam ngeen sama tomb yi lu ma ci jubloo ñu ne ko buñ ko xamee de jël mbàkki mu ne day jommale de dal ni tomb bee ci kanam de mooy àdduna tomb bii ci digg bi mooy nit moo tomb bi da ci nuun nee na tomb bi ci digg bi nag day dàq ba ca kanam moom lay dàq waaye xam ngeen fu mu mujj ak mooma ñu ne ko mu ne mes da ko jàpp mu ko àdduna mbokk yi bu ko kenn doon jàpp kon ñi nga xam duñu ay jullit nga xam ci dàq ko lañu yendu di ci fanaan kon ñu jàpp ko te kenn ku ko mas a téye ak sa ñaari loxo ba jekk ko wala nga tër ko ni mu xara ren di amut te du am mukk daal ne tomb bee ca gannaaw de mooy dee moo tax bind ci ak deel nee na moom bi ci digg bi lay dàq muy nit waaye xam ngeen fu mu mujj ak mooma ñu ne ko mu ne nuus rek da koy jàpp loolu la alquran naan qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum yow yonent bi kat nee leen dee mi ñuy daw dañuy faf taseek moom kenn mënu koo daw wa ma anhu mafar ñu andi it tey ay kàddu yoo xam ne ni lenn ci kàngami sëriñ bi muy ñi daan woy sëriñ Mbay Jaxate daana ko wax te bari na ci ay mbindam lool luy fàttali jullit bi ëllëg ak lu koy fàttali dee ak waxi sëriñ Musaa Ka bu ci xajut bu ëllëgee incha allahu ñu andi ko ndax seeni wax yu ama am njariñ la te it yu neex a dégg la sëriñ Bay Jaxate am na fu mu waxee ne fàttee ko bon fàtte dee rek kay waral nit a bew budul ko nag fàtte dee kon kenn du reew a ko bew budul ko nag fàtte dee kenn dootu am lu ko saf kenn dootu am lu ko soofit dee waral ku ne sew am na fu muy waxee it ne kuy dund war nay xalaat at yi di ñëw ak a dem te xam ne am na ca at moom moos ca ngay faatu at mun a def fukki weer ak yaar di deeka teru dang na ca taafeera weer fekk ca ngay faatu te weer wi def ay bis yooyu faw bis dana ñëw boo xam ne mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu bis bu na ñaar fukki waxtoog yent rombali wéy te am ca wow faw sa guru rot ca cay faatu te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine kem loola jóg na ca saw fan ba ngay faatu ku denc téeméer te bis boo jàll teggi dërëm jeex ga dalay bett farlul ci ibaadaatu yaram wi ngay yafal ak xont ak diraay ak diw suuf rekk koy mujje ak sax yi gannaaw faatu am na it fu mu waxee ne moom Sëñ Mbay Jaxate bul geesu kenn wéyal bul faale kenn jëfal ku dee ñu fob suuli fee del si wax ak ña fa des wóllëre
mat la fas ak koo xam ne kii gorewul àdduna mi gorewul ku nekk lay xalambas dunyaa soxal na ku nekk sox bu rëy di ko nekk fa sox ba tàkkee ba ñeerët mooy soxal ña fa des kon àdduna loolu képp la kon nag kenn ku nekk boo dëkkut ci fàttaliku dee it ndax loolu xëy na métti na suñ borom yërmandeem moo tax léeg-léeg mu ñu koy fàtteloo waaye léeg-léeg it nga dellu nag ci sa bopp waxtaan ak sa ngeeganaay xam ne kat bis dana ñëw nga tëdd foo xam ne nii bu la weñ dalee doo ko mën a dàqal sa bopp dangay mar lool te doo mën a naan xiif lool te doo mën a lekk ëpp ñëpp soxla te doo mën a wax kenn sa soxla doo mën a yëngal sa benn cër sukuraat métti lool dee it métti lool bu ñëwee ci waxi sëriñ Musaa Ka dana ca feeñ bu dig ba jeexee ba ruugay wujj yàlla keroog mooy gën a métti juróom-ñaar fukki ràbb yu sar ak yeneen kon léeg-léeg di ko fàttaliku kat am na solo te dee day wextan wu wex a wex wu métti woo xam ne ni ñëpp a koy mos sëriñ Saalihu radiyallahu anhu daana wax na nag suñ borom ku ko fàtte yërmande ma tax waaye comme fàttali boppam doo tal lu dul moom kon nag léeg-léeg nañuy fàttaliku suñ borom bala ñoo fàttali boppam dañ koy fàttaliku bu baax a baax bu ëllëgee ñu jàllaat ci loolu ñoo ngi soññaat mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp liggéey bi waa daaray Hikmatul Yawmi di def ngir di ko liggéeyal lislaam te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa te mooy ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam te mooy ngërëmul sunu borom te wa ridwaanu minallahi akbar ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara nga woote ci 77 633 77 56 wala 77 693 72 55 Hikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaa ñi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñépp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko féetewoo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Dareyni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.